mi yëkkati ay kàddu ci week-end bi ci dikku Jean-Luc Mélenchon ti dellu si waat. Et puis un chef d'État c'est impossible nga naan danaa wax ak kii du ma wax ak kii Diomaye mënul loolu il est obligé de parler à tout le monde dëmm yeeg nooxoor yeeg franc-maçon yeeg góor jigéen yi ñëpp lay waxal parce que ñun fa ñuy jegaane ji luy dundal réew mi les institutions de Bretton Woods Fonds monétaire international Banque mondiale ak tamit Union européenne la ñuy soxla foofu lañ koy mën a jegaane di fay salaire yi di jënd ay engrais di compenser nos déficits budgétaires te kuréel yooyu dafa fees dell ki franc-maçon ak góor jigéen soo nee doo wax ak ñoom yaa ngi may dégg bu baax oustaz Modou Fall soo nee du ma wax ak ñoom tu vas crever de faim parce que Sénégal dafa ndóol on vit sous perfusion kon Diomaye foog mu wax ak ñëpp juin 2023 mois de juin bi la fay def 1 an Sonko naan c'est toléré c'est pas toléré alors moo tax nag ni ñu Macky Sall décevoir woon ba ñu dem Café de Rome riposter yow tamit déception bu la ñu am ci yow moo tax ñu riposter wax la ne on n'est pas d'accord bu ko defee nag léegi dafa am lu mag ñi di wax góor sa wax ja dafoo fi woon une promesse de campagne nga ne yéen boo leen faloo di ngeen criminaliser ngóor jigéen parce que boobu fekkoon na ñun ànd sàmm jikko yi n'oublier il faut pas oublier que Jamra membre fondateur la ci ànd sàmm jikko yi ba ñu koy sos fii ci Parcelles Assainies bi la waa ànd sàmm jikko seetsee nga ne bés boo jotee réew mi di nga ko criminaliser parce que boobu on avait subi un camouflet de la part de la mafia APR Benno Bokk Yaakaar qui ont bloqué notre proposition de loi portant criminalisation de l'homosexualité mu metti ñu lool ba ñu dem fii place Obélisque def benn meeting bu mag alerter peuple sénégalais mais député yaa ngi dooleel góor jigéen ñi yow Sonko nga ne di nga recevoir gars yi boo faloo di nga ko criminaliser yaa ko waxoon moo tax Jamra ngi lay ñaan nga jëfee sa promesse de campagne boo ko jëfee waa Jamra ngi may dégg toute affaire cessante dinañu mobiliser toutes nos structures des 14 régions ñu jàppale la ñu criminaliser góor jigéen boo defee waxeet nag nous allons te combattre comme ni ñu combattre woon ñi la fi jiitu c'est aussi simple que ça. voilà mi ngi noonu Mame Makhtar Gueye kii neen Souhaïbou lu ngeen wax bokk ci gaa yi saaga Assane Mesere na dakk waaw gaa yi ñu fi saaga yëpp moom nga am na ku leen di kii xam naa nag Assane diggante Assane ak commentaire kat yi moom ku ci dugg des ci yaakaar naa ko ndax tey ñoo naan ko Assane waxoo fi dara Assane bàyyil nangam waaye bu ëllëgee ñoo naan ko Assane sàpp Assane du meilleur chroniqueur waaye daal lépp ba mu def saaga way jur daal moom ku ko fi def moom dinañ def rek comme nañ daan def loolu moom bokku ci Assane xalaatam la yore di ko wax. daa am lu ma wax lu jar saaga. non man daa am kuy bind fii dañuy Souhaïbou man xaw ma sax nee na daal Souhaïbou waxal la ak gaa yi saaga am nañu naan daal Assane nekkal nit Assane kay nit la. daal ku ma si saaga rek fexeel ba capturer ma saaga bi yónnee ma ko. ak turam non man du ma la envoyé ay saaga nag Assane du ma la envoyé. bon ko saaga sax man xam mënu maa man kër rek laa xam man nii maa ngi seetaan commentaire yi nii mais xam nga dara benn waay mi ngi may audio bi may diglu léegi nii mi ngi naan ma waa kër ñàkk jaamu ñoo rax si affaire yi mais ñun moom xam nañ ni dëgg lañ ànd ak yéen. mi ngi am waaye audio bi nii. waaw si. mais non fii moom ku fi saaga moom dañ lay. ku saaga ku ne moom dëgg ñorul la ndax man moom dëgg rek laay wax. waaw non ku ne sa xalaat ngay wax rek yow li nga xalaat ngay wax man li ma xalaat laay wax keneen li muy xalaat lay wax. fii daal ku fi wax lu dul yoon am na fi na la yoon woo. waaw te suñu public bii nag ba ay saaga bokku ci. des fois saa mi wax ñu ne ko saa tey ànd ñoo ak yow. waaw waay des fois ñu ne soo bi ànd ma ak yow Assane ànd ma ak yow mais saaga moom bokku ci daal ñu bàyyi yooyu. dana ci am solo miin na loolu sax. miin na ànduma ak yow de waxoo fi dara. waaw boo liggéey ñoo naan lay. loolu déranger moom. aywa Assane déglu nga Mame Makhtar Gueye. Mame Makhtar Gueye diglu naa ko. waaw moom de bu fa jógee ñu fàttali ne Mamour Mbaye xam naa war na fee ñëwaat. taxawal nañ kuréel gu mag. nee na ñoom Mame Makhtar ñii nañ téye seen tànk. Touba moom buñ fa dugg. naan dañuy gis sëñ moom Muntaxa di ko wax yi borom ñaari tur. bu amee dinañ ko jëflanteeg ñoom ba mu saf sàpp. ndax sëñ Muntaxa nag dafa doy dafa dakk ci yooyu ñu koy indil ay wax yi borom ñaari tur. Mame Makhtar nag dafa mel ni àndul ak Ousmane Sonko ñoom. waaw am na solo yi bu xam nga Mame Makhtar mus ñoo dégg ñuy day war kilifa yi diine yi pour ndokkeel leen seen bisu diine wala sëñ Muntaxa barki démb rek surne xaside bi mu woote mu dem ndokkeel ko wala bi mu toogee sax mu ndokkeel ko demuñu fa lijjanti wuñ ko musuñoo wax ni dañ koy nangam ne mais saa buñ tuddee sëriñ seeg waxi góor jigéen dañ see sonn te Mame Makhtar mi it wax dëgg yàlla am waaye naa ko audio moom mi waaw ndax man damaa dégg si groupe WhatsApp yeeg yëpp ñu ne loolu la wax tey diglu naa vidéo ba lu mu wax maam dafa ñëw pour dooleel góor jigéen. maam gépp góor jigéen gu am trangan mën naa ñëw Sénégal. non Assane kon dañ koo monté. ak formation bu am tranga mën ngaa ñëw Sénégal ndax nee na réew mi mënut a dem sans formation yeeg góor jigéen yi.
waaw Mame Makhtar wax loolu mu ni président Diomaye il faut que mu toog ak góor jigéen ñi ndax ñoo yor kii il faut que muy toog ak formation yi il faut que muy toog ak dëmm yeeg nooxóor yi moom président Diomaye ndax est-ce que loolu monté wuñ ko moo ko wax de moo ko wax si bu leer ndax gëstu yónnee naa ko ndax yaa wax wala waxoo tontoo gut waaw loolu nag bu ko waxee yaakaar naa ni kon jot na sëkk Mame Makhtar mboolem ku mu mas a yóbbu si yoon si mbir góor jigéen ñu yóbbuwaat ko si yoon mboolem ku mu si mas a attaqué ñu ndax it lu toll ni sunu président de la république bu Sénégal nga ne il faut que mu toog ak góor jigéen ñi il faut que mu toog ak formation yi ndax sunu réew mii maam góor jigéen maam. yow son bi yaa ngi ak moom foofu. moom moo jàll nii léegi nii. xanaa dégluwu leen kon lii kañ wax nag. non man déglu naa mu ni noo xóoree naa nga. waaw jàll na. jàll na son bi jàll na léegi. non kon son bi neexul fi déglu comprendre. kon nag kooku kon yéen déglu leen. léegi yow yaa ngi wax loolu naan réew mi il faut que ñooñu ndax ñoo yor suñu teraanga ak suñu naan réew mi kon góor jigéen ñee ko yëkkatee kii bi ñii ñu fal leen pour lu bees tàq nga xamante ni ñoom biñ ñëwee dañ ne mbay meeg sàmm gi napp gi dinañ soqali suñu réew. waaw moom mu ne góor jigéen ñi ak formation yi daal ñoo mën a. mais maam mii day xeex góor jigéen man moo tax man. li nga wax moo tax dafa waxaan dafa dugg sa lee ba pare di jéem a seexal ñoom président Diomaye lii ndekete li mu leen di seexal di leen di yàqal muy président Diomaye il faut mu toog ak formation yeeg góor jigéen ñi ak nangam doo tuugut ak ñoom soxlawu leen réew mi di ko soqale mooy mbay meeg sàmm gi ak napp gi te ñi ngi ci. yaa nee na ñee ñoo yor teraanga yi. waaw ba pare ñu leen tëj kon fi ne nii lii bu ko góor jigéen ñi déggee daal di yër seen saagi xaalis ñëw si réew mi yàq gone yi ndax kon ku am xaalis mën ngaa dugg si kon kii nga xamante mooy Mame Makhtar moom it bu fekkee yoon am na il faut yoon woolu ko bu ñëwee mu ne ko lan moo tax nga bëgg président bi toog ak ki formation ki góor jigéen ki dëmm ay dëmm na toog ak suñu président bi président bi nga nañ ñu ko sàmmal rek bu mu toog ak ki dëmm bu mu toog ak ki nooxóor waaw dañ koo dénk Sénégal bëgg mu liggéey lu bees tàq kooku bu nga koo boolee ñooñu daa moo lànk du toog ak ñoom joxe hélas léegi noo gisee kuréelu ñoom Mamor Mbaye nee nañ Touba ku fa teg sa tànk naan da ngay gis sëñ Mountakha di ko wax borom ñaari tur dinañ ko jëflante non ñoom dañoo yeex si kuréel googu Mamor Mbaye dañoo yeex si taxawal ko te man mi maa ngi ci yow waaw képp kon Mame Makhtar bu gontee ni Touba la jëm nga gont ma ni bis bu gontee ni Touba laa jëm fee laa koy xaar si fayukaayu caaro yi bu ñëw ma koy dévier du dem Touba lu tax wàccukaay bu mu njëkk a àgg dana fa wàcc dëpp waaw du dem Touba de sonn si ay waxi góor jigéen ak sëriñ bi maa bu rëccee postière nga xaar ko waaw bu ñëwee ma kii ko ñu ànd wàccukaay bu njëkk yàlla Touba moom du sayee Touba moom waaw loolu yabaateel nag daa mel de yabaate chaque jour sëñ yow Mountakha am bu jot nga dem di wax leen am nañ signature sëñ Mountakha am nañ signature nangam mbir góor jigéen ñi te ba depuis jamono Abdoulaye Wade ba léegi mënuñu si indi benn résultat si mbir góor jigéen maam mi moom nee na woon yor na ab liste sax man yor na ab liste la waxoon si élection yi ko jàppale woon góor jigéen et puis turu góor jigéen yu màgg yëpp xam na leen moom mii waaw seeni maama comme xari élevage yi ni ñu koy defee non Mame Makhtar xarit laa dugg. comme xarit laa dugg diway maamam kii diw nii noonu lay defee góor jigéen ku ne lay lim kii diw ba mu ñëwee fii ba mu defee lépp lay leeral waaw loolu nag bu mayuñu ko temps bu muy demee suñu sëriñ bi di ko leen suñu sëriñ bi daal saa ay suñu sëriñ sii ku si amati addi sëriñ si moom fi ne nii ku am addi yët leen ku amul addi toogal di leen ñaanal soxlaatuñ ñuy wax leen lenn si du jëm si ñàkk fayda yi voilà loolu daal nga gis macha allah sa xarit yaa ngi ñu ngi reetaanaat naan 50-50 moo tax man la sa digganteeg ñoom ku ci dugg des ci sama yoon nekkut sa digganteeg ñoom gars yi xam de ma ngi xuloo de am na suñu ñàkk fayda trop ñàkk fayda dong lañ de ngay lu leen dal ñàkk fayda ak wayee di say waay lañ de doon daal ñooy bind Assane meilleur chroniqueur de tous les temps yaa fi ne man daal sama néew ci daal bu leen neexee ñu la Assane waxoo fi tus waaw ñoom daal li ñu war a def nañ yem ci yooyu rek Assane waxoo fi tus non waxoo fi Papa waaye Ndiaye alamaan bi moom mi ngi fi bala maa tëj numéro bi il faut ñu joxe ko ñu dugal dara ginnaaw dañ maa wax lu ma naqari ñoom ñuy wax waaw il faut ñu joxe dara dañ maa wax lu ma naqari moom ma jënd poisson ah oui seerloo ko kon bala maa jeexal ma joxe far force neexalu ma leen si lii de yow rek yaa ko mën a am ah kon ba gars yi yéen ñi nga xam ne yéen wax ne Assane waxoo fi tous waxoo fi Papa Ndiaye tey moom départ gaynde arrivé mus nga def kon na ngeen waaj di ngeen dugal ci numéro boobu li nga xam ne mooy kii bi neexal gi alaaji Mame Makhtar yëkkateet na ay kàddu dafa mel nag at mu jot mu dem ci kër kilifa diine yóbbu liste dig ñoot ab liste boo xam ne am na ko yow bi fi mujjee fii takk soo nee nga ko ana liste ba
waxoon nañu feet ab message bu ay góor jigéen juum envoyé leen ko ci seen mail waaye nee na ba léegi waxuñu message bi lan moo ci nekk tey nag dalaat na seen kaw ñoom Mamour Mbaye nee na ku ñëw Touba moom dañ ko jëflante ak yow ba mu saf sàpp. waaw xam nga Mame Matar moom ndeysaan gars yi dañ koo yàgg manipuler moom Mame Matar ma mer xamul ni dañ koy manipuler. dama mer. yaa ngi dégg. Mame Matar dañ koy manipuler xam nga ba muy wax naan liste bi mu yor. waaw ñañ ko ci taqalal ñëpp ci listam boobu mu yor. est-ce que nekkul ni dañ koy manipuler. Mame Matar pour jéem ko cee dugalal ay nit ñoo xam nga wax na fi ne ay kilifa. waaw wax na fi lu ne ci listam boobu. est-ce que nekkul ki ko dugalal da koy manipuler moom xam nga parensaay boo jàppee ni yeewu nga lool. ki lay bëgg a nelawal ci sa yeewu googu lay jaar pour manipuler la def loolu li nga xamante ni moom la ko bëgg a def. waaw da lay wan ne la yaa ko gën a muus. fekk na ci kaw yaa ko gën a muus googu ak nga defe ne yaa ko gën a muus fekk na mi ngi lay liggéeyloo. day dem ba mu jigi di la liggéeyloo te doo yëg ni yu ngi lay liggéeyloo xam nga Mame Matar Gueye. seetaan naa benn vidéo bu Cheikh Bara def bu reelu nee na Mame Matar Gueye. Cheikh Bara wax lii nag. Cheikh Bara wax daan de soit moom ak góor jigéen ñi ku ci fekk moroomam. parce que Sonko mënut a wax. góor jigéen ñi mer Mame Matar mer. góor jigéen mer Mame Matar mer. waaw neen loolu mënta ne. pourtant wax nga dëgg de. nan la Sonko mënee wax góor jigéen ñi mer waa Matar mer góor jigéen ñi ne Sonko daf ñoo contre Mame Matar tamit mer ci mbir mi. Mame Matar ku muy merle. waaw parce que bu Mame Matar meree rek léegi nee na ñoom ñaar ñooñu am na ku ci fekki moromam kuy xeexal morom. parce que benn discours. ñaar ñu bokkut gis-gis merendoo ci. ok góor jigéen ñi mer. waaw te baax góor jigéen moom fu ñu meree Mame Matar daa war a kontaan. waaw dafa war a kontaan. waaye léegi nag Mame Matar nee na même mer na. bañ day dem ci kër kilifa waaw gi. moo jaaxal nit ñi. xam nga mbiru président Diomaye ak président Ousmane Sonko son yi bu da il faut nga may ma tuuti parce que dafa am lu ma bëgg a expliquer. ayca xam nga yàlla dafa dogal. ñu jot nguur gi. boo seetee ñoom biñ ñëwee. laataan ñuy jot nguur dañu taxawal seen parti politique indi doxalin bu bees ak gis-gis bu bees boo xamante ne bi moo leen mujj def leader. nga xam ni am na lu ñu fi fekkoon loo xam ne dañoo dox ci kaw ñooñu ba tey ñu jël nguur gi à 54%. comprendre nga yoo xamante ni moom lañ jëlee nguur gi jàll premier opposant boo xam ne jàll na premier tour ci élection présidentielle. ñu ñëw fekk Afrique. am doxalin boo xamante ne bii ñi ngi koy doxee mu am ay leader yoo xamante ne bii Sénégal dafa ñëw ñoom bi ñu ñëw dañu fekk ne Mali Niger ak Burkina ber nañ seen ak langue. beneen côté bi CEDEAO beneen ñeneen ñi ngi nekk côté CEDEAO ñeneen ñi mais Côte d'Ivoire moo nekk ñi nga xamante bi daanaka ak Nigéria ñoom ñoo jiite li nga xam ne bi ñooy yëf ya. léegi Sénégal ñoom biñ ñëwee dañu joué carte boo xamante ni bii ñëpp leen di soxla. maanaam kuréel gële da leen di soxla kuréel gi soxla leen. muy tey boo seetee CEDEAO bëgguñu Sénégal fekk ñële. ñee tamit buñ sañoon tey ñii fekk si Sénégal fekk si leen parce que da leen di jox crédibilité c'est parce que ñii dañ leen a fal. ci élection yoo xamante ni bi élection yu jaar yoon la. maanaam tey bu Sénégal waxoon ne ma ngay ànd ak ñële. maanaam da leen di gën a crédibiliser xam nga lu tax parce que ñële dañuy mottali ko ne ñun ñi xeex suñu askan ñoom lañ doon kii comprendre nga. ñii tamit seen askan dal lañu mais fal nañ kii démocratiquement en tout cas foofu mën nañu def loolu maanaam dañuy nekk kon. dañoo nekk fi mu toll nii tey carte boo xamante ni bii tey moom la ñuy dox loolu moo leen di permettre tey ñoom. ñu nekk leader ci Afrique. discours. Premier ministre Ousmane Sonko bi mu def. bon daf ko def sooy bu gàcce daf maa dal ci bi ma dégloo waa réew mi ñi ñu ko jëlee
ak ñi nga xamante ni bi tey ñooy waa bitim réew niñ ko jëlee. waaw moo dina la wan waa bitim réew ñoom liñ bind. waaw ñoom dañoo naqarlu li Ousmane Sonko. waaw non c'est que. gàcce waa réew mi ñoom daal di bëgg ci voilà xam nga waa réew mi. waaw certaines personnes sax la ñuy wax. parce que duñu waa réew mi représenté wuñu réew mi. lenn ci presse réew mi lenn ci presse réew mi ak ñenn ñoo xam ni dañoo amoon avantage ci yëf yi. ni mu daan doxee nga xamante ni bi système bi. jóge fi arrangé wu leen tey jii ñoom ñooy ñi nga xam ñooy kii te tamit li ñuy wax ne les milliardaires yi nga xamante ni bi tey ñooy opposition bi topp di manipuler certaines presse boo xamante ni bi tey ñoo dañ fa am seeni nit ñooñu génn di am noo xamante ni bi noonu la ñu waxee parce que Ousmane Sonko xam nga kii moom dama ko yërëm victime la Matar Sarr waaw Matar Sarr man pour man victime la Le Monde Afrique victime la waaw baal ma yaa ngi ñëw ci Matar Le Monde Afrique mi ngi nii waaw dañoo ñaawlu waaw Modou ana beneen bi waaw dañoo ñaawlu mooy ñi fi nekkut waaw xaw ma am na ko déggu tubaab laay kaay kii télé yi xanaa laay gisul télé yi laay voilà kii moom waaw moom itamit lan ñoom ñëpp dañu ñaawlu waaw ñi dafa ñaawlu dañoo ñaawlu kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati te boo seetee yamul ci lii seen plateau télé yëpp dañoo ñaawlu waaw bitim réew nga dem Afrique chroniqueur africain yi waaw dañu kontaan ci taxawaay bi nga xam ne moom la Ousmane Sonko taxaw waaw muy taxawaay boo xamante ni bi ñoom ñëpp dañu fier tey ngir nekk ay africain comprendre nga loolu moo gàccaal sunuy ñoñ daf leen a gàccaal ci parce que dafa gàccaal sunu chroniqueurs yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ñu ci bari ñoo xamante ni bii tey intérêt dong moo taxoon ñuy wax parce que Ousmane Sonko mënut a wax li muy wax ba noppi Afrique gi yëpp di ko ndamoo waaw tey ñu ne Sénégal am na certaines personnes yoo xamante ni bii ñàkk fayda ñàkk jom comprendre nga ñooy taxaw naan dañuy diingat loo xamante ni bii tey wax na ko mu nekk wax joo xamante ni wax jam so Matar Sarr waaw li tax ma ne dama ko yërëm victime la te na xoolaat ay doxalinam parce que ay doxalinam moo ko yóbbee li ko daal Oustaz Makhtar waaw du mbir mi du da ngay jaay njàmbaar mënoo woon a ànd ak nit bërki dem boo jaay nga woote fii am ndaje ne da ngay xeex góor jigéen mu ñëw teew ngeen dem seeti ko këram yaa ngi dégg wax ko mu ne leen ku lii dama koy signé naa ko loolu yëpp wax na ko waaw def na ko ak yow yow mi nga xamante ni bii tey yaa ñëw di ko xeex léegi nag tey nga dégg ko mu wax déggoo tubaab arab nga jàng da nga war a dem nga laajte ñi nga xamante bi dégg nañ tubaab parce que waa ji waxutoon ci olof ci tubaab la doon wax li nga ci comprendre wala yow li nga xam ne jàpp nga ni lii la wax balaa nga ciy wax dara war nga ko gëstulu bañ wax la ne la waa ji kat lii la wax moo yooyu lan lay signifier lan lay doon comprendre nga bu ko defee nga soog a wax ñaareel bi waaw balaa boo bokkee ci kuréel nga xam ni kuréel gi nga bokk kuréel la goo xamante ni gi yow boo waxee nit ñi dañ naan kuréel gi nee na balaa ngay wax da nga war ngeen dajaloo yéen ci seen jëm bopp nga xam ni bu ngeen di wax dañ naan kuréel gi de gis-gisam lii la ci discours bi nga xam ni moom la premier ministre Ousmane Sonko def mais nga daal di dem rek taal sab live daal dee tàkkale wax loo xamante ni bii tey wuute na ak li nga xamante ni bi tey moom la waa ji wax loolu day wane ni nga doxalee du noonu loolu njuumte la goo xamante ni gi moom tey moom moo ko teg boppam parce que balaa mu doon wax defe naa ni bu demoon gis Babacar Mbuub boobu mu expliquer ko parce que mot bi nga xamante ni moom la Babacar Mbuub wax moom laa njëkk a dégg mu wax ko waaw muy moo woowu defe naa langue bi latin la mënuma koo prononcer waaw casus belli waaw casus belli waaw mot bi latin la mot bi di signifier xam naa loolu moo tax nag sunu chroniqueurs yi war nañoo jàngiwaat déclaration de guerre waaw parce que sunu chroniqueurs yi dañu fee nekk non seulement amuñu xam-xam te nanguwuñ ko Assane tooñ na diw nee na li maanaam mbirum dàggasante xuloo lañ mës a nekk di def léegi nag tey bu Ousmane Sonko di wax defe naa ne war nañoo wuti ji ay dictionnaire jéem a xool yëf yi lan la mais bu ñu bëggee ñoom ci seen jëmmi bopp continuer di chronique nit ñi di leen jox gëdd ak respect parce que tey jii fi mu toll nii koo ci gis da ngay ñàkk fayda sax ci kanam sa kanam parce que da lay wóor ne la ku xamut moo lay jéem a xamal xam nga man biñ ñëwee xaw ma mot bi lu muy signifier waaw biñ toogee fii nga laaj ma ci son bi xam nga lu ma wax damaa sukkandiku ci ki xam waaw li mu tontu muy kan muy Jean-Luc Mélenchon laa ne la
nee na man ak Ousmane Sonko de waxtaan nañ am na ci luñ déggoo wut ci liñ déggoo wut mooy lu jëm ci wàllu góor jigéen déggoowuñ ci comprendre nga leeral moom fam ca toll du dëgg ci laa sukkandiku ne kon Ousmane Sonko li mu wax mooy àndul ci jëf yi parce que dama leer na ma ni Jean-Luc Mélenchon xam na li Ousmane Sonko di wax parce que dégg na tubaab xam na mu latin yi nga xamante ni bi moom la ñuy wax mais journaliste tubaab yi mot boobu mooy bi nga xamante ni moo leen déranger parce que dañ ne mot bi dafa nekk mot boo xamante ni bi mot bu fort la boo xamante ni bi tey nan la ko premier ministre mënee prononcer. comprendre nga. léegi nag loolu daf lay jox rek ne la. soit chroniqueur ñu ci bari soit dañoo naafeq. soit ñu waxuñu ngir seen xel mais dañuy waxal kii. mais bu dee xam nga wax ji bu doon Sénégal rek la wax ji yem du garaaw dañoo tàmmoon saa yuy chronique Sénégal la ñuy lëndëmal. te léegi Ousmane Sonko ñoom depuis quelque temps njoor xamuñ ñi Ousmane Sonko nekkatut national dafa international. ay kàddoom day génn dëkk bi. africain yeneen yi dañuy am aperçu ci yëf yi ñoom bu leen leeroon ni Afrique nii lañ ciy taxawee wóor na yàlla duñ waxee nii. barke yàlla duñ waxee nii dañoo defoon ni ñun lañ fiy nekkaat di ñu noggatu comprendre nga di tappale. ñun ñi xamut ñun ñuy noggatu naan non waa ji li mu wax ak loolu comprendre nga yaakaar ni. bu ñu xëyee suba Sanjoogu weddi fii Assane Mbesere weddi fee ñu ne ñooñu xamuñu dara comédien ak ay kii comprendre nga waaye bi la yoon son bu ay intellectuel africain ñooy génn vraiment di wax di am fierté ci doomu Afrique bii ñuy wax Ousmane Sonko kon loolu ñoom seen gàcca la tey ñoom ñi nga xam moo tax gis nga ku ci correctut wóor na yàlla di nga génn géew bi donc il faut que ñoom ci seen jëm bopp soit bu dee dañoo xamut ñu jàng jiwaat parce que bu fekkee ne bi tey waa ji ngay waxal ay waxam yamatut fii ci biir réew mais bu waxee Afrique nga koy décortiquer chroniqueur africain yëpp dañuy jël mbir mi di ko teg ci table di ko wax yow mi nekk fii ci Sénégal nekk télé local war ngaa xool bu baax ni ngay weddee waajooju parce que boo deful ndànk di nga toroxal sa bopp te ñoom tamit dañ ñëwoon waa ji bu ñëwee ne da koy criminaliser mais ñu bàyyi wala alaaji Ousmane Sonko ak Diomaye yoruñu assemblée nationale majorité. non yoruñu ko. benn bi mooy dafa am ñaar yu ma ci waxal ci weekend bi ñu ma waxee ñun ma waaw yéen a ngi nii jaboli si li ngeen président Macky Sall ba taay léegi nag ñii toog nañ léegi lu ngeen wax ci mbirum góor jigéen ak ñim dalal ma ne ko waa léegi ñu waxtaan ci xel su fekkee léegi président Macky Sall moom moo wax ni moom ngeen wax ni dafa bëgg réew mi maanaam mbirum góor jigéen mosu cee ànd gis nañ taf ci 24 heures ñu yóbbu assemblée nationale ay luwaam yu mu bëgg ñu votel ko ci taf mu jàll ma ne léegi lan moo tax kon criminalisé woon mbirum góor jigéen bàyyi ko fi dem su ko criminalisé woon ci leneen la ñuy jàll mais bu fekkee da ngeen bëgg ni léegi kii lii la waxoon Ousmane Sonko amul majorité assemblée nationale wax na ci position bu leer du fi am nangul leen ñu suñu ay ngëm-ngëm Jean nee na que lii déggoowuñ ci lii leer na léegi lan mooy problème bi bu fekkee kee moo bëggoon mbir mi moom ne ku ko bañoon la da ko waroon a criminaliser bàyyi ko fi bu ko defee mbir mi daal di foo féete boor leer nañ ñi mais kii amagul majorité su ko yóbboon après mu daal ne ñun pouvoir bi su ko indee assemblée nationale ñun opposition bi nañ ko voté xam nga loolu léegi moom seen i wax la léegi nag moom su ma Ousmane dama leen di jaxaseeg réew mi maanaam yóbbu ko daar assemblée nationale. non buñ ko defee ñoom niñ ko bëggee. bañ a yóbbu moom nag non xam nga ba wax la leen ci àddina gis nga dafa am ay points yoo xam te Ousmane Sonko da ko waxoon avant que muy loolu avant que muy falu avant que ñoom ñuy falu dafa am ay points yoo xamante ne bi waxoon na ko points yi daf ne am na loo xam ne ànd na ci ak waa ànd sàmm jikko yi am na loo xam ne ànduñu ko ci parce que dane am na loo xamante ne bi mën nga koy jublu ngir defar fekk ne mën nga cee def loo xamante ne mën nga yàq sax lu gën a bari mën na gën a garaaw donc lépp lu ñuy bind nañ toog ñu xool nu ñu koy encadrer parce que tamit loi boo koy def da nga koy encadrer parce que tey ji am na ñoo xamante ne bi tey Assane mën nga leen a wax fii ne leen góor jigéen rek ñoom li ñu xam am na ñoo xam ni billaay boo leen xoolee ña ngay dammi loxo di wax ju kii mais ay góor lañ duñu góor jigéen sëy ñoog benn góor duñu dem ak benn góor di sëy ak yow mais noonu lañ mel ñooñu noo leen di dugalee ci kay démb soo am na ko ma ci envoyé te muy togg waaw bi ma ko xoolee dama di kii yaa ngi dégg comme jigéen te pourtant góor la yaa ngi dégg mais am na yoo xam ne am na yu bari yoo xamante ni bii tey war na cee war nañ koo xool parce que diine sax am na noo xamante ni bi waxee na la ko donc dafa am yoo xamante ni bii tey pour nga def ko dafa am lu mu war a àndal li mu war a àndal yooyu yëpp nag bu fekkee ne ànd naag moom
criminaliser góor jigéen man mii dama cee ànd damaa jàpp ni dañ koo war a def. parce que ñaaw téef la goo xamante ni gi baaxut sunuy doom. sunuy rakk ak sunuy kii ak ñëpp a ngi fi comment pour sécuriser leen. dañ koo war a def comme tubaab bi ni mu amee sañ-sañu ne dëkkam kenn du fa muuru ñun ñii. dañoo war a am sañ-sañ ne sunu dëkk kenn du fi nekkum góor jigéen. d'accord yaa ngi dégg Gana ngi ne le voté nañ defe naa loi ba. tubaab yaa ngi leen di jéem a bund xataal ak indi ay jafe-jafe ci ñoom parce que léegi dañoo yor seenum góor jigéen da nga koy doxal wala duñ ko doxal maanaam nag ci sunu réew yi lañ koy natt waaye li nga xamante ne bi tey man moom la premier ministre wax. vraiment gisuma ci lenn loo xamante ne bi war naa tax ñuy jéem a. indi beneen mbir. parce que wax na leen ne leen loolu mënut a nekk te bu ngeen continuer di ñu ko imposer ci sunu réew yi mën ngeen fee indi guerre sax mën na cee am. mais ki wax loolu léegi Assane waxut loo xamante ne bi lu leer la. ok léegi nag ñenn ñi bëgg a tëb bëgg a jël yenn yi di expliquer ak lii ak laa. li mu wax leer na nañ te chroniqueurs yi nañ doon ay nit. d'accord comprendre bàyyi seen affaire yi nga xamante ne bi moom la ñuy def di jéem a manipuler wax loo nit loo xamante ne bi waxu ko. kenn an fii biñ fi waxee ndajam góor jigéen ñi ndaje pour ne mbirum góor jigéen bu mu am dem naa fa. waaw yaa ngi dégg. dem nañ fa. daal di ne bu mu fi amee ànd ak waa sàmm jikko yii. ñu bokk ak ñoom même gis-gis ak même xalaat ci loolu. waaye nañu xool noo xamante ni bi noonu lañ koy loolu. d'accord fexe ko kii mais am na loo xamante ni bi tey bu fekkente ni bi noonu lañ ñuy bëgg a tëbee. macha allah. di non c'est que c'est du n'importe quoi billaay. ma dool si tuuti rek sama waa ji bokk APR. kan la. sama waa ji ma am waaye audio moom laa doon diglu. APR la bokk mu ni ma. waaw yow ni nga waxee si Bah Diakhaté da ngaa saraxe Bah Diakhaté pour bëgg yoon woo ko waaye Bah Diakhaté lii ba mu koy wax jamonoy Macky Sall la woon waa Sénégal 7 xaw ma ñoo ko tàngalaat xaw ma ne ko kon nag waa Sénégal 7 ñoo bëgg a saraxe Bah Diakhaté ñun moom li nekk si penc mi la. koy yoon it bu fekkee ni nii yoon ginnaaw dañ koo tàngal il faut mu woo. non dégg nga Ousmane Sonko da ko nommé la wax Ousmane Sonko mi ngi doo ko nommé mën a nommé. nommé la wax. kon kii ni wax xamu si dara. wala bu ñu nee la Ousmane dafa nommé. dégg nga mën a mooy Ousmane léegi la mën a nommé. waaw yow mii la saraxe. waaw yow ma lii lu yàgg la. bu leen ko tàngalaat. déedéet yow mii la Bah Diakhaté mu ngi ko waxee yàgg la. Ousmane Sonko mënu woon a nommé kenn parce que boobu nekkul. non moom saraxe daal nee ko saraxe nga ma. non man kay dama ne ko man li ma wax xam nga li ma wax laa gëm. dama ne na ko yoon woo mu leeral. mu ne ma yoon mënu ko woo ndax li ko waxee yàgg non yow moom saraxe woo ko. waaw saraxe wu xam nga moom li mu wax. yow mu cee amul preuve ci li nga xamante ni moom la parce que bu fekkee ne dafa jël nit ay nit daal ne xam nga diw góor jigéen la dafa yomb quoi. dafa yomb. diw góor jigéen la diw góor jigéen la. waaw kii lu bees dafa yomb quoi. comprendre nga. dëgg la de. en tout cas. te émission yi xam nga li gën a garaaw mooy lan. wax ji ñu fa wax yëpp li am solo billaay boo seetaanee télé africain yeeg yeneen télé yi da ngay rus sax. débat yi nga xam ni moom lañ doon débattre ci discours yi nga xam ni moom la Ousmane Sonko discours. mbirum góor jigéen sax du seen yoon newu ci quoi mais maanaam ni Afrique fippoo. waaw dëgg la. ak kaddu yi nga xam ne moom la yëkkati. sunu télé yi ñàkk fayda non mais vraiment nekk fi di wax ay wax yoo xam non c'est que c'est le non. aywa amuñu fulla amuñu fayda quoi. jërëjëf Alaaji Abou Diame wala Diam nee na 200 000 francs pour Assane Mesre. merci beaucoup. menum moom. non dañuy 200 000 pour Assane Mesre. menum moom est-ce que waxul gaa yëpp joxe 200 000 maanaam gaa yëpp ñu jox la. ndaw na de gaa yëpp kay ndaw na ñi ma gis ñu commentaire ñëpp 200 000 day ndaw. te il faut ñu jox la 200 000. ah ëpp na ko 500 000 laa soxla. 500 000. waaw waaw il faut ñu jox la pour émission tay bi pour dàmpee la ko. waaw ndax Assane waxoo fi dara waruñu la ko wax. ah waaw. vraiment daanaan bu toll ne man dem ba jiite chroniqueur. non Alaaji wax na dëgg dafa mer naanal ba. dem ba jiite chroniqueur. non te mu jiite chroniqueur yi. waaye da nga may déglu rek Assane yàlla bu la teralee da ngay nangu teraan bi te noppi. balaa mu lay toroxal. yàlla du ma toroxal ki Dembo Njaay fii nga taxaw mais ay jàng daal di taxaw fii nit ñi ñëw wuyu si. ñoo ma tooñ. waa déglu ma rek. tey dañ gis koo nga tooñ boo fi tëbaatee naan tooñ nañ. billaay di nga fi mës a taxaw bés boo deful ndànk ay plainte la fi. te capitaine Touré ngi ñëw Alaaji noonu Alaaji dañ koo te tooñ. capitaine Touré moom Cheikh Yirim Seck bi mi ngi ñëw. ah mooy ndàmpaay la. waaw. loolu mi ngi ñëw. mi ngi ñëw kay loolu lañ koy jox. waaw kay. capitaine Touré kay sama waa yooyu maa ngi koy siyaar bu baax a baax di nga ñaanal jàmm tooñ daa baaxut. vraiment ay war a bàyyi tooñ.